bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ku nekk nay def lu mu man ndax li gën a jàll ci ay jëf mooy la gën a sax mu seet lu muy man mu fas ko yéenee saxal kon kenn ku ci nekk lam ne woon dana ko ci def bu fekkee waxoon na ko su fekkee waxagu ko na seet ci tey gu bakkanam ba man ko fas yéene saa bu ñu ko ne anam mi ngi nii ba muy àgg lii nga ñaan nag day ñaan gu am solo buy àgg ñun ñi ñëpp yàlla nañ ko fekke ba fekke ca ay ngirte yoo xam ne ci suñ kanam la sottee ba ñu koy tegaat ci yeneen loxo ñooñu it yor ko ba teg ko ci yeneen loxo noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne noo ngi nii nekkal leen fi di déglu it nañu ko fi waxe woon am at seen ahaka yi ak seen loolu mënut a ñàkk ci ànd ni mu ko defee noonu la ak noo ko defee na la mën naa tendeefal loo nit